mais ndax mën nga am foo jaar ak nit. jaar ak salaatu ala nabi. ba lépp yomb. salaatu ala nabi gis nga sëñ Pape salaatu ala nabi fi ne boo am na bu ñuy wax allahumma salli ala al mawsuuf bil karami wal juudi kim yaawu salaatu ala nabi la. maanaam fi ne nit ku ko soxal di ko doxal di ko liggéey sunu borom dana la may wërsëg ba doo soxlaal kenn. allahumma salli. ala al mawsuuf bil karami wal juudi ala al mawsuuf bil karami wal juudi waaw. nga koy saxal di ko liggéey sunu borom dana la dimbali ba doo soxlaal kenn te loo ko ñaan dana la ko may. allahu akbar. boobu ci salaatu ala nabi. ci salaatu ala nabi yi la bokk. am na ci yeneen salaatu yoo xamante ne fi ne nit ki bu ko saxalee maanaam du tawat. du tawat bay dem hôpital. te loolu yàlla moo ko mayee te salaatu boobu mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad tibbil xulóobi wa dawaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa xuutul arwaahi wa xisaiha wa nuurul absaari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam fi ne salaatu boobu képp koo xamante ne yaa ngi koy saxal ñetti téeméer bis bu jot waaw suñu borom dana la dimbali ba doo tawat te it boo tawatee di ko def tawat ji moom du dem kanam ginnaaw day wàññeeku ba jeex la jëm allahu akbar fi ne tey ci àjjuma ji nga julli tàkkusaan ba pare allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam nga def ko 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru juróom-ñetti fukki at. allahu akbar mais sëñ bi salaatu ala nabi. li mu mën doy na waar. maanaam nga xamante ne juróom-ñetti fukki atu salaatu bàkkaar sunu borom dala koy jéggal fi ne boo ko defee ajjuma ci guddi comme tey nga def ko ci tàkkusaan bi loolu lay def waaye ajjuma ci guddi ñeenti téeméeri at yoo xamante ne nii ci bàkkaar lañ la koy jéggal ci ñeent fukki ci 80 salaatu ala maanaam li nga wax léegi nga def ko maanaam guddi aljuma allahumma salli ala sayyidina muhammad nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nga di ko def 80 fois boo jullee tàkkusaan ba pare ñu jéggal la bàkkaaru 80 ans nga def ko guddi aljuma 80 fois ñu jéggal la bàkkaaru ñeenti téeméeri at allahu akbar léegi loolu lan nga ko mën a amee ci lu dul salaatu ala nabi te salaatu ala nabi nangu na nga am jàpp def ko nga ñàkk am jàpp def ko waaw moom salaatu ala nabi te mënoo julli te jàppoo déedéet te boo xoolee fi ne ñi bind ñëpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ñi bind ñëpp ñii bind ci science ñii bind ci leneen ñii bind ci leneen loolu lépp boo ko dajalee li ñuy bind ci yonente bi moo ëpp moo gën a bari mais fi mu toll nii ni dëkk bi dëgëree sëriñ bi xaalis manqué problème am nga bëgg saa yoo xëyee am dépense saa yoo lambee mu yomb buntu boo dëkk mën mu umbeeku fan sama téléspectateurs yi jàkkaarloog nun lan nga leen di digal ci rasulullah yi ñu jaar ci moom pour lépp yomb na ñëpp bind waaw allahumma salli bind leen allahumma salli ala sayidina muhammad salaatan taxtawi ala kulli adadin watu sayyiduna biha fi kulli baladin watu ballihuna biha lana biha fi kulli mahsadin xam nga watu sayyiduna biha fi kulli baladin mooy lan nga def ma ab sang ci mboolem fu mu dem maanaam fu mu mën a dem rek nang ma fa def ab patron def ma sang salaatu boobu laa ku ko téye jaru ngay mbëkk gaal gi di dem fenn ak ku mu mën a doon doo ñàkk dépense doo ñàkk xaalis ku la gis bëgg la ab naafeq rek moo lay bañ ku la gis da lay bëgg noonu la amee ci salaatu ala nabi maanaam salaatu ala nabi mën nga koy wérd mën nga koy bind di naan mën nga koy bind di sangu moom salaatu ala nabi nangu na lépp mën nga koy bind di naan mën nga koy bind maanaam ñi feebar nekk ci hôpitaux yi wala feebar nañ feebar boo xam ni mënu seen ndox yombatul wala am na ci ñoo xam ne dañ naan rab moo leen dugg man gis naa ñaar ñoo xam ñoo bokk ndey ak baay mais dañoo am rab mais dañoo jeex ba ma leen gisee sama yaram sax dafa daw mais loolu ndax ku am rab ne ci moom salaatu ala nabi mën na koo génne salaatu ala nabi mën naa génne lool surtout salaatul fatiha